asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi jàkkaarloog Taif Mbacke TV di siyaare mbokki Taif ga nga jóge yëpp ci siyaare kilifa gu màgg gu tedd gi sëriñ Abdourahmane Mbacke waaye mboolem ay rakam ak i jëwrinam di jàllale nuyoo bi ba ci a Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke moom sëriñ Mbacke Mouhamad mi nga xamante ne bii ne moo waral ñu ñëw fii tey ci Daarul Minan Taif ñu gën koo xam ci Kerle di siyaare sunu jëwriñ ji nga xamante ne bii ne ci ay loxoom waaye ci dégg ndigalam ak nangoom ci lañ ñëw fii ci tool yi muy Serigne Malick Diop xalifa Serigne Omar Diop yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ak mbooleem ay rakkam jëwrinam ji nga xamante ne bii ne ci kër Serigne Omar di Serigne Khalifa yàlla suñu borom wéral ko waaye jëwrinam ci kër Serigne Abdou di Serigne Khalifa moom itam moom Serigne Abdou ak mboolem ñi nga xamante ne bii ne ñoo aju ci kër Serigne Omar tool yi nag niñ ko dundee mooy na ko mag ñi daan dunde rek bi nga xamante ne bii daal ndigal jóge na ci ku tedd ka a Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke moom Serigne Mbacke Mouhamad mu wax ne liggéey bii nga xamante ne bii ne dañ koo liggéeyoon na gën a daaw nekk fi ñu war koo ñëw settali ko ngir waajal nawet bi nga xam ne moom lañ jublu bi ndigali accès ci section Taif ak dongay laxasaay yi te ñun yàlla dogal ñu bokk ci section Taif Serigne Malick yabal nu ñu ñëw fi ànd ak Serigne Cheikh Abdou moom sëñ Modou Laye Serigne Barane ñu ngi ci tool yi ak mboolem donga yi nag ci buntu kër Serigne Omar yi waaye ci buntu kër Serigne Abdou yi ni ñu ko yëgee nag mooy bi ñu ñëwee fekk nan liggéey bi fii ñu ne nii fi lañ tàmbalee def suñuy xayma waaye mboolem lu fi wëroon te dese woon a set ñu settali ko jàll nag ci kaw ba ci leen xëy alxames koro bi ñu ñëwee danoo gont ba boobu ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi ne ñoom lañ àndal rawatina nag soxna yi nga xamante ne bii ne ñoo nekkoon ci waañ wi ci njiital soxna Mbène Diop waaye nag ci jëwriñ ji nga xamante bii ne moo yore woon lépp lu jëm ci wàllu waañ muy Serigne Baynar moom sëñ Modou Laye mi nga xamante ne bii ne mooy caatu sëñ Modou Laye doon jàmbaar nag doon pësteef waaw ci njiitam moo doon jiite soxna yi ci mboolem loo xamante bi jëm na ci wàllu berne yi ñoo ngay ñaanal yàlla suñu borom gën aw fan wér waaye ñi nga xamante ne bii ñoo doon may ndox mi yoroon ko di ci may soxna yi ak góor yàlla yi ci tool yi soxna Ndey Koddu Ñang ak soxna Ndey Diop ak soxna Anta Malamine ak mboolem ñin ko àndal ñëpp kon daal ñi ngi jaajëfal ñëpp di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla def ak jàppandal ñu bokk ko ñi ñëw ak ñi bëggoon ñëw ñëpp ci barke alxuraan karim jërë ngeen